aousubillahi min asheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ Tuubaa Xadim Rasul asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan boo leen gisee jataay bu tedd bi xam ne ndigal jibati na jóge ci xalif général des mourides cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di jëwriñi Xadim Rasul jëm nag ci mboolem julliti rawatina taalibey sëriñ Tuubaa cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul ndigal loolu nag gannaaw bi mu bàyyeekoo ci sëriñ bi ñëw ci ki nga xam ne moo di sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbacké ibnu cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mu nekk ndigal loo xam ne nii moom la fas yéene yëkkati jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne nii naka jekk sëriñ bi da leen di jox ndigal loolu nag du leen lu dul waajtaayu liggéey bi nga xam ne dafa jëm ci tool yi ndax sëriñ bi at mu jot dana daal di yeesal ndigal lool soññ mboolem jullit yi rawatina taalibe yi ngir ñu daal di laxasaayu sóobuwaat ci tool yi dem nag waajal nawet bi loolu tax na nag jataay bi incha allahu rabbi sëriñ Mouhamadul Xabbaan fas yéene yëkkati kàddu yooyu nga xam ne nii jóge na ci sëriñ bi di ndigal jëm ci mboolem jullit yi rawatina taalibe yi di firndeel rek wàccuwaay wi nga xam ne nii liggéey rawatina mbay am na ko ci yoonu murit kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mu daal di jottali digal loolu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ñun mbokki taalibe yi. mbokki jullit yi. ñu ngi leen di nuyu bu baax. ñu leen di nuyu bu baax. di leen sant. nuyoo bi ak cant gi. nuyoo bi ak cant gi. mi ngi bàyyikoo ci kilifa gu mag. mi ngi bàyyikoo ci kilifa gu mag gi. Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Mouhamadul Mountakha. ñu fi nekkal Cheikhul Khadim. ñu fi nekkal Cheikhul Khadim. te mate ko sëkk. ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi. ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi. àggale yéeneem. àggale yéeneem. àggale yéeneem ba tàmbali yeneen. àggale yéeneem ba mu tàmbaliwaat yeneen. sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax. nee na sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax. di leen sant. di leen sant. di leen sargal ci fi ñu nekk muy faratay Ramadan muhassam. di leen sargal ak ndokkeel ci fi ñu nekk nii muy weeru koor bi nga xam ne ci la ñu nekk. ñu ci am ak cant bu baax. mu ci am ak cant bu baax. mu bëgg nag. mu bëgg nag. suñu jógee ci Ramadan muhassam bi. bu ñu jógee ci weeru koor bu màgg wi. ba naan ndox. ba naan ndox. mi ngi digal bépp taalibe boo xam ne yaakaar na Cheikhul Khadim. mi ngi digal bépp taalibe boo xam ne yaakaar na Cheikhul Khadim. ci ab yëngoom jëm ci ay tool. ci ab yëngoom jëm ci ay tool. ñu waajal tool yi. ñu waajal tool yi. ñu ko jàppee nag. ñu ngi ko jàpp nag. talaata ji ñëw. talaata ji di ñëw. bu dellu see. fekk ñu jóge ci li nekk ni muy koor. fekk ñu jóge ci koor gi. ñu ngi ciy ñaan nag. mi ngi ciy ñaan nag. suñu borom fekk ñu ci ak ndimbalam. suñu borom fekk ñu ci ak ndimbalam. fekk ñu ci ay tawfeexam. fekk ñu ci ak tawfeexam. mu wax ni. mu wax ni. nit ku ab jullit. mu wax ne ab jullit. rawatina murit. rawatina ab murit. balaa maanaam moom bakkanam ba mën ko jox sëñ bi. balaa maanaam moom bakkanam ba mën ko jox sëriñ bi. man di liggéeyal sëñ bi ci lu baax. man di liggéeyal sëriñ bi ci li mu baax. day taxaw ak liggéey. day taxaw ak liggéey. liggéey mooy tax a mën a jaamu yàlla. ndax liggéey mooy tax a mën a jaamu yàlla. waxtu woo xam ne liggéey jot na rek. moo tax waxtu woo xam ne liggéey jot na rek. soññewaat loolu. mu soññewaat loolu. bëgg ñu gën cee jëm bu baax a baax. bëgg ñu gën cee jëm bu baax a baax. mi ngi ñaan nag. mi ngi ñaan nag. suñu borom def ci ay tawfeex yu yaatu. suñu borom tabaaraka wa taala def ci ay tawfeex yu yaatu yaatu. ñu ay xéewal yoo xam ne. sotti ñu ay xéewal yoo xam ne. day ëmb liñ jëm. day ëmb liñ jëm. faj aajo yëpp. faj aajo yëpp. képp kuy ab jullitam. képp kuy ab jullitam. mi ngi ciy laabiré. mi ngi la ciy laabiré. waaye ndigal li moom. waaye ndigal li moom. mi ngi koy sant mboolem taalibe murid yi. mi ngi koy sant mboolem taalibe murid yi. waaye mën a nekk rek. fi waaye mën a nekk rek. fekkee ci ay tool nga daa yëngutu. ca yëngu ci sa liggéey jëm ci yëngu ci ay tool. wëlbati ko jëm ci tool yi. nee na mi ngi lay digal nga yëngu jëm ci tool yi. mi ngi ci am yaakaar bu baax nag. mi ngi ci am yaakaar bu baax nag. suñu borom moo sàkk ko ñaan. ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo sàkk ko ñaan. te ñaanu Cheikhul Khadim. te ñaanu Cheikhul Khadim. moom moo ko amee. moo ko amee moom Serigne Mountakha. noonu lay amee. te ni mu ko ñaanee rek noonu lay amee. kon nañu dëgëral yaakaar yi. kon ñu dëgëral yaakaar yi. jublu ci tool yi. te jublu ci tool yi. muy talaata ji ñëw. muy talaata jii di ñëw. bu dellu see. ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi. ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi. yàggal njaboot gi ci gannaawam. yàggal njaboot gi ci gannaawam. muy ay rakk ak cheikh. muy ay rakk ak cheikh. magi taalibe. ak magi taalibe yi. def na ay ñu doon ay murid saadiq. suñu borom def ñu doon ay murid saadiq. ñu def lépp lu bàyyikoo ci moom ci ndigal. ñu def lépp lu bàyyikoo ci sëriñ bi ci ndigal. suñu borom jàppandal ñu. suñu borom jàppandal ñu. ñu mën a wéyal loolee. ñu mën a wéyal loolee. salaamaaleykum. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ndigal laa ngi noonu bàyyi ko ci xalif général des mourides cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu jaarale ko ci cheikh Mouhamadul Xabbaan Mbacké ibn cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mu jëm nag ci wàllum waajtaayu liggéeyi tool yi ni mu ko waxee rek talaata jii di ñëw bu dellusee war a dëppook le 2 mai 2023 kon yàlla nañ ca àgg ak jàmm jëfe ndigal li daje ci ak tawféexi suñu borom ci barkeb Serigne Touba cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul di ko ñaanal moom cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.